yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu. saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallu. comme niñ ko doon waxee léegi rek ngan gi tey Serigne Abo ñëw seet si rakam Serigne Cheikh Awa Balla di rakam mu fas yéene ko teew fii ma taxaw ak Serigne Djily Niang mi nga xam ne xam ngeen ko ci télévision Futurs Médias Serigne Djily tey ma fekk la ci bis bi yow nag bis yu mel nii wax dëgg yàlla buñ la fi gisee du ñu jaaxal waaye ñu bëggoon rek nga wax ñu tey nan nga gisee bis bi tey ngan gi ak ñëw ak sëñ Abo gi tey fii ci sëñ Cheikh Awa Balla. waaw jërëjëf sëñ Ahmadou gannaaw biñ la nuyoo. nuyu say téléspectateur wala say connecteur internet yi ci Ndindy TV nuyoo bi ak ziar bi nag di ci jiital fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaan sunu borom yàggal ko fi mu ànd ak wér ak mucc ak njaboot Cheikhul Khadim gi yëpp jagleel nuyoo ak ziar sëñ Aboul Baraka mi nga xam ni moom la ñuy seenu fii moo tax ñu ubbee yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan nin ko bindee fii ahlan wa sahlan wa tarxiban bilaade maamam ju tedd ja daan ko teeroo weeru koor ndax moom jàppoon na ni gan du gën a màgg weeru koor nga xam ni sëñ Tuubaa fa mu ne woon sore na lool moo tax saa suñuy seenu gan gu ñu fonk dañuy jël bayit boobu di ko barkeeloo ca mbindum sëñ Tuubaa boobu mu daan gàttandoo weeru koor naan ka dalal ak jàmm kon loolu moom la ñuy gàttandoo sëñ Aboul Baraka mi nga xam ne moom la ñuy séenu mu def nag jëf ju rëy jëf joo xam ni itam dafa gën a dëggalaat jéego yi nga xam ni moom la maamam ju tedd ja daan def daan ko jëmale ca borom xam-xam yi ak nitu yàlla yi nga xam ni sëñ bi daan na dem ba gànnaar dem na ñaari yoonu gànnaar yoo xam ni bokkul ak bi fa tubaab yi yóbboo te loolu yëpp xeeñtu nit ñu baax ñi xeeñtu borom xam-xam yi moo ko fa daan yóbbu demoon na ba tuddee gànnaar ardu saalihin muy suufu ñu sell ñi nga xam ni loolu la ko fa doon yóbbu kon lii sëñ Abo di def jëmale ko ci rakkam ju baax ji sëñ Cheikh Awa Balla di caatu sëñ Fallou cosaan la loo xam ni ci cosaanu yoonu murit la tàmbaleeg Cheikhul Khadim ca ñu baax ñooñu ma la wax ak mbokk boppam yeeg rawatina ñi mu bokkal diine ji fii ci réew mi sëñ Fallou it def ci jéego bu yaatu moom it sëñ Fallou def ci jéego bu yaatu ci fànn boobu xam ngeen sëñ Fallou ci wàllu bëgg mbokk wàllu safoo mbokk wàllu dugal mbokk ci biiram kenn mënu ko ci dab jëlee naa ñi mu bokkal sëñ Touba. tey jii lu bare ci njaboot sëñ Tuubaa gi boo tuddee seen tur kenn wuyu ci kër sëñ Fallou kon noonu la mel ak njaboot sëñ Tuubaa gi boo ñëwee ci njabootu Cheikhu sëñ Tuubaa yi ba ci mbokkam yi noonu nga koy defee tey jii boo duggee Daaru Salaam da nga fay génne sëñ Modou Mamoun di doomu maam Cheikh Anta daal di fay génne sëñ Alaaji Tàkko di doomu maam Cheikh Anta ñoo ñëpp ci biir kër sëñ Fallou nga dem ci kër maam Borom Sam nga mën fa génne loolu Maam Mor nga xam ni ñaari Maam Mor yi ngay dégg kenn ki Maam Mor Borom Sam la kenn ki sëñ Maam Mor Anta Sali miy waajuru sëñ Tuubaa loolu bëgg mbokk la ak feddali mbokk ndax sa njaboot moom koo dem ba ciy tudde rek am na looy jàpp ci loolu am na looy dundal ca loolu sëñ Fallou yemul ci loolu Cheikhu sëñ Tuubaa yi même seen njaboot boole na leen ci boppam ñu xam ni safoo na leen tey ji boo demee kër sëñ Massamba Diop Sam da ngay gis ni sëñ Fallou am na turandoom mi ngi dugg ci biir këram sëñ Modou Diop Massamba li ma waxoon ni maay doon naa ci ñëw maam Cheikh Ibrahima Fall bu yemoon ci tudde ko Lamp Fall rek doy na
waaye tey ji boo diggoo biir kër sëñ Fallou boo nee Cheikh Ibrahima laaj ñun la mi ngi nii bu yemoon ci loolu rek doy na ñi mu bokkal li tax mu ni maay Sénégal sëñ Cheikh Oumy Mbacké waajuram sëñ Ahmed Sakhine Mbaye baayu Jili Mbaye ak sëñ Sambay boroom xam-xam bu mag ñooy waajuram yamu bi mu gàttee fan dafa wëlbatikuwaat tuddewaat ka keneen nga xam ne sëñ Fallou day tuddee doom ba doomam jooju mu tuddee ko ndax sëñ Cheikh Oumy mu mag sëñ Cheikh Oumy mii lañ ko dippee sëñ Cheikh Thiolé mi fi génn léegi la nuyu sëñ bi xam nga moom waajuram mooy sëñ Abdou Karim mu mag ma moom magoon sax sëñ Modou Moussa Falilou sëñ Abdou Karim mii la ko dippee léegi nga ñëw ci mbokk gi ak ñi mbokkal Sénégal léegi nag nga ñëw ci ñi mu bokkal diine ji ak borom xam-xam yi tey jii boo jëlee sëñ Ahmadou Badawi borom xam-xam boo xam ni cëg ñi kawee ci ay misiraak yu mel noonu waaw moom la ko dippee nga gis moom it li mu jël ci turandoom ak bokk gi mu bokk sëñ Touba ba sëñ Muntaxa yëkkati sax programme université bi yëpp teg ci loxoom waaye tey jii boo doon laaj internautes yi imam bi ñuy gën a déglu xutbaam ku koy wax sëñ Ahmadou Rafaay kim ko tuddee dëkkul Sénégal dëkkul Afrique borom xam-xam bu mag sëñ Ahmadou Rafaay yamul foofu Chérif Fanta Madi bii ci biir këram ñu naan ko sëñ Chérif Mbacké kim ko tuddee du sénégalais dëkkul Sénégal moom it borom xam-xam bu mag ca Guinée Conakry nga xam ne la leen boole ñoom ñaar Chérif Fanta Madi yëg taxawaayu sëñ Fallou ak fi Sénégal toll ak réew mi ni mu néewee doole mu semb fi ñëw di yëggale semb bi nga xam ne magam ju baax ja moo ko tàmbale woon muy jumaa ji Cheikh Mouhamadoul Moustapha booba jamono mu yëkkati téeméeri junne ni sëñ Fallou lee muy def dana ma ci yóbbaale Chérif Fanta Madi ca Guinée waaw waaye yàlla fay na ko de la ko yàllay fayee sax payu ëllëg gaa ëpp ndax sëñ Tuubaa dani wax di awaaiji lazina daamu fii xidmatin wa hablahum maaraamu waaye payu ëllëg ga mooy inal lazina saaraho li xidmati yi falahumu diyaara wasal jannati daa mel na tey jii ma ne la sëñ Modou Seck de yow maa ngi lay ñaanal kër ca Almadi ku ko dégg di nga xam ne Dakar la waaye nag Almadi moom day gën a muxtaare moo tax sëñ Tuubaa ne wasal jannati ñi may liggéeyal ca fa gën a kawe ca àjjana fa lañ leen di jox ay kër waaye tey jii Chérif Fanta Madi mii mu ko tuddee la muy defal njabootu Chérif Fanta Madi ak na mu fexee ba fàttewuñ ko ba ca bërëbam la mu fa def ak yëpp benn njabootam moom njabootu Chérif Fanta Madi defuñu ko waaye Chérif Fanta Madi mii ko sëñ Fallou tudde moo koy def ba di fa organiser ziar boo xam ne at mu nekk ñu def ko kon sëñ Fallou fay na ko ci àddina te payug ëllëgaay raw sëñ Fallou mi ngi noonu li nga ni mooy Sénégal moom jëmmi doomu aadama moo ko ñor Dakar gii ñu nekk gane si na fi toog ba si yàgg nii ku fi fanaan jégal nañ la am tàbbi ga àjjana am ku nekk ci mbooloo mi xam naa ni wax ji rëy na ci moom waaye xam naa xelam daa demul ca yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jamiyal wara yaa hadiyan rada xam nga mboolem mbindeef moo raw li sëñ Fallou wax sëñ Tuubaa mboolem mbindeef la ñaanal njëgal irham jamiyal wara alwara nag yi ñuy waajale bés beeg gàtt yeeg ba ci sànqaleñ siy daw sax bokk nañ ci lu am ruu rek sëñ Tuubaa ñaanal la njëgalu ba yàlla kon kooku jéggi na ay jullit la wala du jullit ak yooyu sëñ Fallou xam ne loolu lay mun muuti mu ni ko jarul mun muuti yow booy dugal sa dugg rek
àjjana ñëpp xañ nañ ci. kooku mooy sëñ Fallou sëñ Modou. de toute façon balaa ma lay bàyyi xam naa ngeen yeeg jaween yi tey dinañ kontaan ndax teraanga moom dina fi bari ci xeet googu incha allah. waaw xam naa daal barki démb am na ku sëñ biy tooñ naan ko yow na maam Cheikh Anta defoon ca nganu Daaru Salaam ga bu sëñ bi ñëwee yow la ñuy rendi boole la ci ngan gi loolu kon xam nga loolu kon da ngay xam ni sëñ bi bàyyiwul dara ca ngan gi tey daal bëgg na ku fi nekk rek sa xel dana dem ca nganug maam Cheikh Anta ga nga xam ni waajal nañ ko daal ci fànn yëpp bërëb bi rek bokk na ci waajtaay yi ndax ku fi ñëwoon daaw xam nga ni bërëb bi toll woon nii ni mu mel itam ak jamono ji ni mu tàngee ci biti waaye boo fi duggee waajal nañ fi li fi nekk ci ay climatiseur kenn bare na loolu yëpp fonk doomu aadama ak fonk kilifaam gi fiy ñëw muy sëñ Aboul Baraka di nit ku baax nit ku dal nit koo xam ne mës sa wane dara diiru li fi sëñ Fallou nekk sëñ Abo nekk na fekk sëñ Fallou lu man ñaar fukki at ak nangam waaye kenn xamul sëñ Abo ndax sëñ Abo ci année 40 yi 43 sëñ Fallou nekk na fi ba 68 kon 25 ans defandoo nañ ko fi waaye mës sa wane dara Cheikh Mamadou Fadal jóge fi sëñ Modou Boussa Falilou nekk fi 68 ba 2000 ñaar fukki at ak ñaar yooyu itam sëñ Abo mësoo ko dégg ci dara discrétion Cheikh Modou Boussa Falilou jóge fi te booba ñoom ñooñ ñëpp de amul lu ñuy def loo xam ni sëñ Abo du bokk ci ña ca mën teel a jekku alxuraan lool mën ko lool bu demee kër maamam itam maam Cheikh Ibrahima Fall kenn mënu ko fa ndax da nga naan sëñ Abo soxna maam Say Fall sëñ Modou Moussa Fall maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax démb bi ñuy waajal bés bi ñu ne ngontu Cheikh Ibra lañ koy waajale biig fii boo fi ñëwoon da ngay jàpp ne ñu ngi paaleen ci njiitu sëñ Saliou Fall bu sëñ Modou Moussa Fall di waajur ci soxna Kouri Fall mi nga xam ne kenn la ci njabootu sëñ bi sëñ Abo nekk noonu ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi mu doonee sëñ Fallou 2000 ba 2007 bi muy doon sëñ Fallou doon sëñ Touba mu ànd ak moom ci noonu ba 2010 ñu ne ko nag tey naka jekk doonoon nga sëñ Fallou doon Cheikh Ibra waaye tey nag yaay sëñ Fallou ci ñëpp taxul sëñ Abo wane dara ndakaaru gii sëñ Fallou yàgg na fi am kër yàgg na fi ganale fii ci ndakaaru boo demee tey jii jóge Medina jëm côté ville dañ naan la sëñ Fallou fii la daan dal at mu nekk sëñ Fallou jóge fii sëñ Modou Moussa Falilou mi ko wuutu Padois boo tuddee Padois rek saxal dem ci sëñ Fallou ndax sëñ Modou Moussa Falilou lim fi nekk yëpp jóge fi Alaaji Baara di fi nekk yëpp penc maa nga fa kër gaa nga fa waaye nag ndekete sëñ Aboul Baraka moom lañ dente jumaa ji tey jii dafa mel na moo kuy dugg Dakar moo naan la ahlan wa sahlan jumaa sëñ Fallou ci njiitu sëñ Aboul Baraka mu mel na bakkan ci kanam loolu doy naa yem ci sëñ Fallou waaye kon nag jërëjëf sëñ Modou jërëjëf yàlla nga yàlla. d'abord dinaa la féliciter ndax groupe GFM nga bokk gis nañ tay président Youssou inauguré na benn imprimerie ca Diamniadio président Macky Sall ñëw inauguré ko loolu ñu ngi leen ciy féliciter bu baax di ñaan yàlla barke bi topp leen ndax yéen jigéen diwu leen ko yéen nga fay liggéey nekk fa jàppale ko yàqul leen ko dara fu leen gis rek seen comportement bu rafet wax dëgg dañ leen di gën a naw ngeen di gën a yëkkati ay liggéeyam et tout voilà kon nag Serigne Djily Niang kon mu TFM ngeen xam ko mu nekk un grand communicant nekk tamit taalibeb Serigne Touba boo xam ne wax dëgg yàlla kenn nattabletu ko moo doon joxe ay kàddoom moo def fi ne waxtaan wu am solo ci Ndindy Actu TV Malick Fadal Fall Ahmed Seck tey toute la journée dañu fas yéene ànd ak yéen wan leen ay exclusivité ak ay kilifa yoo xam ne ñu ngi leen fii xaar laata Serigne Abo di ñëw. yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu
saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallo